بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم فاسي وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم لما سمى جبل رضي الله تعالى عنه من المدينة إلى اليمن وفات رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجوت في حفة في دنيا وإسمة في الآخرة فأما سبب ذلك جمع جميع صحابتي ساعة اليوم في صلاة الغداة ثم ندى ببسم الله في مقال لا إنت لدينك برسول بمتاكو توق ماس من جبل بمكو يبل ريوي يمن ببسم الله في مقال لا إنت لدينك برسول بمتاكو توق ماس من جبل بمكو يبل ريوي يمن دينكم باك فاتو رسول ديسم غتاي لا في مثال يغان ماس غتي مثال تبو ماس غا يمن محمود سو مام كان كيا ديب سات جا بوكي بيتي موي تاريخ الصحابه دينكو ماس مون يمن فاس نانتي يينا ام غرم تبالي كو تايكم تام تي يرمني كي گم بروم ارس راي ماس مون salatu khudwat la tew tane visa ba yep tew ni te gine tew mbeur ma giew na soxla na ku dem yaman ya masar al muhajira wa ahlu al ansar tura jibril mon qaru hira ne yalla nen yeblel yaman ma tax ma xey tay ji ne len ya masar al muhajirin lanzari kum ci man di don tay soxla na ku dem yaman faruh jekk bur di weur tana ko ya khairul basar anna fa khala ya humar jekkel du yow di dem yaman mu tok mu ba mu wo kenen ya masar al muhajirin lan zarikum ci man di don tay soxla na ku dem yaman usman jok no fan mi daw ñu jot ci al qur'an فقال يا ابن عفان اجل هو رسول اليمن مطوق مبام وكنين يا مصر المهاجرين لنساركم كمن دون تيسو لنا قدم يمن أبا بكر مدب قروم موجوك تخو نجول مسنجيم غير كرسا قاد لموي قروم مباي خمنا ممدو دم يمن أبا بكر موجوك قم jebal ko domam tay geureum te jokko mbollem halalam topu ko di ngatu ko won fekkon na mbay mo gëna wom pasang na ga xara ci bam gëlem la bol ak jam gali wurus la la balon ya tonu ya bari nga ñay ya matagne mana la say mamoru saw def na la way ya kilimani wayaman aba bakkar masul di togn way juriya ken ci musula togn dom dum jurit musula togn yalla borom balen bindon aba bakkar masul di togn way juriya ken ci musula togn dom dum jurit musula togn yalla borom balen bindon yonen ba do nanandom amna jurom fuk ci mam yu musula togn yalla te ñom duñ moy borom balen bindon yene isbaat kay ne qubar kem badu hotak na du far yaay baye xik baye ko jal ya dak te mburen fi man mbay tok mu baamu wo kenen ya masar al muhajirin lan zaarikum ki man di don tay soxla na ku dem yaman hal yuburak fi ghafar nasu balar don delu ñaar may xus ci non yaay la re ñaar munayna na do don yaman ya ibnu hami ya rasul man fu ba khati non ñu tul may gayne may sa jut ba tol ndax man nga taamu ci yaman munako man yahrisuni wa anisi wa jarani abul husayn al hasani ma li siwa ka la yaman
munako man yahrisuni wa nizi wajarani abul husayn al hasani mali siwa kala yaman hal yudum wa kanem ya masal majirin lan zarikum ci man di don kay soxla na ku dem yaman ma sa jog imu jabal munako ya imu jabal xamal na dem yow la ñeel ya iliman wa yaman fanta lak ya mas jibril momon mas na dem yaman don sen liwas moy iliman wa yaman yonem ba wa fofa bilal ne ko talal masan metel mu ñew mu daldi koy metel tena ko wajal dem yaman mas daldi jo japp gelim fabrah la tek mu di ko yim yonen ban ko kay dom mas tay ma denk law yaman yonen ba japp jeb loxom na tay ma denk lol wom denkum kharit bu di jegem ci sun borom ak wa yaman idaqlah ya mas wasul lisanaka mas wallahu rabbuka as huna wa fi ardi yaman idaqlah ya mas wasul lisanaka mas wallahu rabbuka as huna wa fi ardi yaman masna ko dolli ma lenen kebul ma denkelit lenen lo xamna dang ko wax kenen te fek bo ma nga yaman muna ma sio manisab ñey gëna metti ay qab te sen lam yi ñuy ko goor ñoy waxi ne wax ko yaman bu rek ma te mbok xif te bul dasal yit ne ko kif te fek sey de kal xif haram no ko wa yaman bole ke te mas basur bul denc bul latti bu tour ganaw da nga lek basur wudal ko xif fa wa yaman ko wulit di ko len bur yalla fa bla di lehal ke nyami aljana khamal li yobulo ko fa yaman te ba may julit mu nan bur yalla nandal la jinan min ma ay kawsara dinan yay tiaru mustafa am yaman ko sanga julit malan bur yalla sang lay malan hariri jannati nga daan ca teru be wa ko yaman ku sudura awray julit bur yalla def la qarib sa yawre ji su ko wisit yowmal khiyab wa ko yaman bo wuñi le julit ayib bur yalla wuñi say ayib jebal la gayu layla tay mbeur ma wax ko wa yaman te bo xasse bokum julit mbaade nga ngagne julit def na la jeng naari gat te jen la li jaru ko won te bo xasse bokum julit mbaade nga ngagne ab julit def na la jeng naari gat te jen la li jaru ko won ni degine malaakatew rubu binon lepp di tew malaka fabla ñepp giew di wërse jëf ya nga jëfoon yow bol nelaw bana xureet ngir rugale mo ne xoreet mbolam jaboot ga de la seet te duñ ca man le fa yaman xamu maas naari nga jëm xamu laal jana nga jëm bul reba kekk yow jahim fe jallago ko bul xaram bul ak maas yow wulew bul naan maas naan bu lewul bul sang cangay lu lewul li yobulo ko fa yaman bul ak maas ñam bu lewul bul naan maas naan bu lewul bul sang cangay lu lewul li yobulo ko fa yaman bur yalla lam lu jekalaaj du nak bi def lay jekalaaj te su lewe dotu la laaj sawé nga wax ko wa yaman bu lewule do mana wey sayan nam do bu mana wey kero nga gis ku joy na wey bala kero nga ñam yawon na nga yaram lu sa borom te der yaram kat say morom ni rew mana ma sa jaro a yer mandem rawno yaman khamal ma sho mar khiyam jandana jini farni baam
suba la tuddu wenn nga wa dajna dunya ak ñam logon kero mu bur bi ndé batay jaan ja nga banku naari fay xibna ba ñass ñir xaru way to ya yu dolel rep nañ day wax ni nit te dana for way to ya ak ñeleen di far way ta di naari bul di far way to ñi atte fa yaman mas na ngay lekalal te ga dara bul ko di lal lum tuti tuti bul chalal kon da nga raw fa wa yaman negam da ngay jende dinar timiri junni ci dinar ci ndox mu sel ni dinar aljuma de la fa yaman ne man mas bul koy ragal nem toñu lo jaru ragal ngir dem na am chay ngeenil muñal ta wax ko wa yaman bul fatte mas yow so borom fo man di nek molo mom bul sagane ti say morom ngir ñoy sa sere fa yaman fo ne mas na ngay xalaat ne gat sirat bu mana faat lo atte nang goy mana waat demal di atte fa yaman fo nek der sa xosi gar muy hal baak muy fese keur barabi ñoy sa sere far yowmal khiyab wa ko yaman bul fek toñ nga diko far bul fa begit def ko ni nar ki liman bul ko di cior bul fati fa wa yaman na ngay dagale ki faqir miskin ya mas bu len di leer te so defe ni fek leer fo man di jëm fa wa yaman xam nga mas kat alquran xamal ko kep ko yi royan faqir miskin ya andi len bokki jotaay fa wa yaman bul zagane degin mas bul dogu neen ya ken mas kep ku de rechu mas ta fek wi na fa yaman mura mas yow taxawal yaatul latul kanyani xol jappam loxo nako muñal tay topu toy jaral yaman jappal ma denk bi mas ngir man ragal nané mas mané dajé ti yow mas yowmal khiyab latiw yaman jappal ma denk bi mas ngir man ragal nané mas banuy dajé ti yow mas yowmal khiyab latiw yaman mas ne ko ya rasulullah nepna sa denk bi wala may sakku ndimbal ca ila ak denk bi fa wa yaman mas na ko ya rasulullah ñom na sa denk bi wala may sakku ndimbal ca ila ak denk bi fa wa yaman yonem ba japp jëb loxom ñaanal ko tawli ci loxom dana mas waxu le doom tay denk na la wa yaman denku mas ba fi la yam hatem batay lay beug jëm hatu rasul ga ku yegam te bo mas nga yaman kero ba mas yegge yaman yegangu neem ga fa yaman ba sant yalla fukki yoon ak yaari yoon fa wa yaman julli ci yenen ba bu baax war len ba xol yena firax yaman ñana ji waaya baax sa waccu way modi yaman julli ci yenen ba bu baax war len ba xol yena firax yaman ñana ji waaya baax sa waccu way modi yaman dal la ngepp di la teral yaak sa njabot di len begal mu joy fa joyu reey ba dal ni di ko laaj ñoo wa yaman faman yubgi ka ya mas khala law mo reysas amar sayidi mas habibo indal yaman ñu laaj ko lan la digal mu tontu len lam ko digal nemmi ku way rag te bul zagane miskin fa yaman ma sax ñoom di len digal amar mu len manki wul muy fukki weer ak yar xamal li la saxon fa wa yaman xam jëmmi bes mas di nelaw lisan wal tim ko na yow yewul mas da ngay nelaw mbiram na yaangi fi yaman yonentu baan ci sukuraat yow ngay nelaw bana kureet mbolem sa ba yep diit
yow ngay nelaw fi fi yaman delu ko ba mun mas yonen ba fatu na mas yegal na madina mas ken nelawul yang fi yaman delu ko ba mot fi sa na ko yegal ne silesa souf ti may yonen ilesa mudid lo wa yaman kero na mas gen mi yaman tabi kebira lu yaman mbolem bidew yom ten da don gis ñuy wandelu fa yaman kala la bas ken yaman tabe jabir alum yaman mbolem bidew yom ten da don gis ñuy wandelu fa yaman mbolem garab gen yengul mbolem yalaw len nu jogul mbolem asamaasi niral ñu lak bu bax fa wa yaman muna ji la gude ngurooj di joy ba ben ko mu xey di ñaan yalla di laaj na li ma gentu fi yaman nem lu deggal la di lu am na del ci gudi gi ma jëm bu de na shaytan rajim sopil ma mbir mi fi yaman yendo kero ba ci gudis mbolam ba ci ba bepp nis mbolam yaram ba yepp dis ngir mbir mo ci sama mo ci son yama jaba ba ci gudis mbolam ba ci ba bepp nis mbolam yaram ba bepp dis ngir mbir mo ci sama mo ci son jango nga mbir ma del jaat na ko mas li ngay khalat lu am lan nang ko mana wat demal madina ya ku man jango nga mbir ma del jaat na ko mas li ngay khalat lu am lan nang ko mana wat demal madina ya ku man masjidu wuluna kerok yonen ba fatuna kerok joye mas joyen kerok mushef ko joy fa yaman joy ba garab ya bokku joy dinde yaman ya ser di joy malakir maray joy ngir joy mas mon yaman mamoru so joy la la ya wayli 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 a fa ay wayli a ma joy la mas mon yaman jaber bana ya sayidi ya maliki fastadi ya wayli wayli ya sadi fi layli asif yaman mu joy fa joy yag lol na ko muhammadu rasul manon sangap ku don rasul fatuna tay mang fi yaman mu xey di julli ji di joy taxaw di joy sagi di joy sigi di joy jekki di joy taaya basal mal fa yaman taala ya muhammada wa bal qasim shayida wa ya hima ral masjida inna lillahi la wahan inna ilayhi rajiun dootum gisete lam waxon ganna kero bam ne ma won yowmal khiyam ya ku yaman jibril dootuna di ñew den ay wahyu ni taw di wax sangam luy nara xew tay de gën dundu fi man mu fa metel gam ko joxon delu xalam lam ko waxon tere ko tim koy ñaan na won di lox di joy fa wa yaman mu ba ba gel gam ko joxal del xalam lam ko waxon tere ko tim koy ñaan na won di lox di joy fa wa yaman na ma ngi ñaan bo metel gile ma tim te moy rasul bu de na gi gewen ta dal lo am la na genn hadun ba mu xeng beugalem fabra la tek ci ko sungim yeesal ko ar talal loxom di tagu tok bok yaman ma so di bacci di doxal ñanan du ban nopulul bu nopulo dafa yeesal galem ga julli ni la won besam ñanan ja lañ xibar ne tasana ku na himar ma ngay nuyo kero gi mar mu di ko laaj yoonu yaman masna ko yow no tuddu nar mu ne ko man ma di himar te sama bayit kat yasar mo di turam ma jëm yaman ila masun nu jabal habibo khairu awal faraqa dunya ta khamal
may ndaw likoy tag yaman ma sa ju bo fara di joy ya weyli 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 woy mala kir mana ya joy ngir joy mas hon yaman mas ne hima din mu yasar madina mu ndab bazyar muné ko tis gado ina war ak di tot mas wa yaman muna batay madila laaj kero ba yonen ba di waaj ngien di fa tew ba muna sooj ngien defon mang fa yaman ken dalatul ken dadatul ken doxatul ken dafatul ken waxatul dul ne xol ñaadi mir am ñu dofon ken dadatul ken talatul ken doxatul ken waxatul ken dafatul dul ne xol ñaadi mir am ñu dofon gatu samam bané mes ba xam na ñoom dootu ñu gis ku len wañé té ñu netis di yoy borop lañu melon muna usaynu kiyasam laala di laaj mu ñu defon lek ki naan de lañ bawon ngir ga di joy seen maam jawon ñu bokk wey ma sa imar ba ca kanu fekk ab jabeer muy sama ab gatti di jiir ma jam ca mo amon yaman ñu bokk wey ma sa imar ba ca kanu fekk ab jabeer muy sama ab gatti di jiir ma jam ca mo amon yaman فقال يا امه لا وبالله الا اله الا هو رسول الله كيف فات اخبرا مناك فاطمه من لا دغ مي جوي اغاسن اغالو شي مي نغانا يا جادنا تينو ربون فاتينغانا يا جانا نيوم نيار نغاي واتتنا يا جادنا يا جادنا kenn wuyul famu tadon majwe bayak di nuyo kana isatum la nuyo salam bayti nabiyo madir shala la waxon jabal waahu ñow fi mom on xodata diw turando naki yengal buntu bi mom kum wara don la ko waxon muna ma sunu jabal buntu bi ma ko fi yengal tay ken waru ko fe yengal kodul mash mon yaman hun qadu bil kamwi mash joy va aisatu joy malakir mane joy ngir joy mash mon yaman mash na va aisatu ya umul masakin wa ya umul mu'minun ya sangu binde fi mum defon fa rasulullah man sama kharit ba fi newon te ganni te jineglu won faato nga wax man num defon faatu rasulullah man sama kharit fi newon te ganni te jineglu won faato nga wax man num defon shara ali rabbuna sunbur bu mag ba yobuna sangam sangam ya faduna gile ki salmal wal mawon muna ma astalu matay demal fakar haliyu kay waqtan fo fatima tu jey kon mo solo lanum defon mo waxu dem garal yo bamu demé defon yo fatima tane ki nuyo yoni jaber ba fa newon ran godi aw turam mo waxu no bo fi wetam naki yangal buntu bi kum muna mas mon yaman rayanatu di aw turam mo waxu no ba fi wetam naki yengal buntu bi kum muna mas mon yaman rayanu bil kum wi mas joy fa fatimatu joy marakir mane ya joy ngir joy mas mon yaman mas na ko fatimatu yow mangay gignel ci yalla haw solol ma fatu am gote yow bu lak fepp fum doxon muna mas fo fekewon keron nolam yam melon aduna sofla ak sabakan dotu la vale biladun meti yusur ko bamu gel deloti yusur ko bamu gal new dalde xong ni la mel mi mi retish yang fa yaman kuran sa ba ñew fi mom musiyat ci sulo yow ci ñom muna mas fum dem balum ñuna ko ma sanga yaman muna ñu len ma mas
dengen santal mayit mas dengen waxal manem mas doxalina ko mok yaman metna bam bankam loxom deloti talalu loxom ni raw metit wu neki mom haduna so fa na fi man walay mas mu jabal kero yonem banelawul madina ken ci nelawul te baba yow ya nga yaman bobe kawon be sub kerok haduna soof la yow kerok dotu la faale mos kerok kep ku faale bi la dun ken nelawul sax babilal nodu di wo khairu rasul waqtu yi ñew na ya rasul salatu khairu la waxon kerok la yonem banaleet aba bakal na jitelen delu ko baamu yar yoon mbay jitelen yang fa yaman kerok la yonem banaleen aba bakal na jitelen delu ko baamu yar yoon mbay jitelen yang fa yaman aba bakal mo jog taxaw roo yoyul muna ko yow ko way taxaw fa nga taxaw fal kha ci yang fa yaman saba ya baga ci far sien mole ser ngiraw na xar yonne na hay sa du far mo yoyu ga ci mod lan muna ko saba ya di joy lang fa newul mo tax ñu joy fa nda taxaw ku tew fa joy jambar yi nak nañ la waxon muna ko saba ya di joy lang fa newul mo tax ñu joy fa nda taxaw ku tew fa joy jambar rek nañ la waxon yonne na rabbi khawini hatta usallihim inni rajawtu an yafini hazi salatu ya muin bur yalla fi xol ko mu jog asamatam nu sayyidat faluma bas ñewat hali ñi ñoko daron ba mu ñewé ñu bokk bur sabal ko sigar ñi di lur yonne na babakar li wor gital binde fi yafatin yonne ba jekki fa kanam ababakar bagn baat balam shafaya dar si bi kholam genani wa jafa yaman bagn salmane yonne na len lan zari ak muhajirin tayma ne yen te di len sante kanya nal guddu fan ngiran nan ci ay naqar ñu bes na yen gen don ma jar ban bokku den ci ay naqar na yalla doli sheni fan badar ñe yeen la andalon unay ni yeen la fa gison te bako waxan ak yeena won xare koot yeena fa gën yeena gënul ba khaybara fi yeena man wadil qura kero la yefarus mare na yalla lotal sheni fan yeena gënul ba khaybara fi yeena man wadil qura kero la yefarus mare na yalla lotal sheni fan jamaakum nasharakum ayyadakum yarhamakum ahanakum islamakum allahu rabbi ya amin jamaakum nasharakum ayyadakum yarhamakum ahanakum islamakum allahu rabbi ya amin gay nuy len mas te ngeen santal mayit mas te ngeen waxal manem mas doxalina ko mok yaman na yalla del ci yeen watal te doli mu ci seeni xol di yeen jubal te yewenal seen bir yak mas fa yaman mamoud sow yow taxawal waxtani fess na ci sa xol yalla no mas innu jabal seddi ci cer ba mu amon xari ba yalla yesul xarit xolam ba yalla ñu jeset mboto ma yalla ñu jabot nomboton maso yaman khalid ba yal raisun kharid kholam ba yal nañu joset mbotom yal nañu jobot nomboton maso yaman tambam lu dabe yoy gaay te nak sen pastif ya way tem ful lu jox lu boot ya way ak boti dam mi fi mi nan nun ni dago ahmadu dam delu shiare ji basam amna lu rawkal raw kalam raw bindu nun dal sedunam nun ni da gogo modu dam delu shari basam
amna lu raw kalam raw bi lu dal ci dunam ñaan nan ci barke turu dam ak soxna sax askanu ma balanu jor koy hadiyam riew yep nat biar fi kun ngeneel ya denkane mas lambo ñari yelaw qiyas yalla ma yonne maynu qas ban jotta ba wasul minan mila salatu wa salam ala nabi khair anam wali zikram wa zabi wa man amin min ajalatu wa salam ala nabi khair anam wa ali zikram wa zabi wa man amin subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.